Bonjour amis téléspectateurs de Yoff Média Info. Bonjour au monde du football. Bonjour à la population yoffoise. Je suis Pape Birane Diop, coordonnateur de la Semaine des Révélations que l'agence Agent for Goal de Paul Louro-Marie Conté, avec le directeur sportif de FC Océan et l'ensemble des membres et encadreurs de FC Océan Rafi organise, a commencé depuis hier, 31 mars, et ça va se poursuivre jusqu'à demain. Les clubs invités étaient le Slavia de Prague avec le directeur de recrutement, à savoir Joseph Javorek. Il y a aussi Fabio Davel. Il y a aussi un club polonais que Alexandre Platek est venu représenter pour détecter d'anciens jeunes joueurs afin qu'ils intègrent leur club. Aujourd'hui et hier, nous étions à une phase d'observation des académies qui sont au nombre de 10, à savoir Dakar FC, Castor, Nolian, Ross de Rufisque, il y a FC Océan Rafi, la RS Yoff, il y a une équipe Asfaï de Dias, il y a le Bloc 16 de Diamaguène. C'est 10 académies qui ont été dans cette édition. Cette édition aussi a été arbitrée par les arbitres de la Soukra qui nous ont vraiment aidés à mieux organiser. Donc c'est une phase d'observation, une phase de ciblage, après une phase de sélection pour les 2 jours. C'est demain l'apothéose finale, n'est-ce pas? L'apothéose finale, c'est que les recruteurs vont voir par rapport au profil demandé dans le marché extérieur, voir quelles sont ces personnes, ces jeunes joueurs qui sont dans ce profilage. Quand on parle de profilage, c'est technique, c'est tactique, c'est mental, ça englobe tout. Donc aujourd'hui, c'était pour ça, et demain, ce sera des oppositions entre les 2 équipes fortes qu'on a vues durant ce tournoi, parce qu'il y avait presque 140 jeunes joueurs âgés de 18 à 16 ans qui étaient là présents. J'en profite aussi pour toujours remercier l'FC Océan Rafi, surtout les organisateurs, pour avoir tenu la barre très haute. Merci aussi à Yoff Média Info. À chaque fois qu'il y a un pareil événement, ils sont là avec nous. Je remercie au président Diagne pour les efforts consentis et merci à tous ceux qui sont à Yoff, qui nous suivent de près ou de loin, qui nous prodiguent des conseils, qui font des prières pour nous. Nous vous remercions et je vous dis à demain, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, téléspectateurs Média Info. ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk Yoff ñëpp aux alentours cité nouvelle yi ak fépp fu waay ne si diaspora bi ñu leen di nuyu di leen ziar. Comme ni ko doyen Pape Birane waxee, ñu ngi si 6e édition tournoi des révélations. ñu amoon fi 10 académies yoo xamante ne ñu ngi produit du beau jeu. ñu fi am fi aussi ay recruteurs yoo xamante ne ñu ngi leen bëgg a jàppale si seen wàllu carrière. Donc li nga xamante ne moom Pape Birane wax na ko fi mooy 6e bi tournoi bi nga xam ne mooy révélation yi vraiment ñu ngi siy gërëm waa Yoff ñu si jàpp yëpp ñaan yeeg yëpp gis nañ ko. Vraiment yéen waa Yoff Média aussi yéen si taxawaay bu mucc ayib li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppale xale yi ñu fexe ñu am contrat à l'extérieur, parce que agent recruteur yi fi ñëw chaque année ay club ñoo leen di diligenté. Ren ji am na ñetti agent yoo xamante ne ñenn ñi Pologne lañ jógee, kenn ki mu ngi jógee Slavia Prague, kenn ki je pense que mu ngi jógee Portugal. Donc ñoo ñëpp ñu ngi fii pour def détection par rapport au profil yi nga xamante ne ñoom nañ soxlaa si seen ay club. Donc chaque année bu ñu fi ñëwee def ay révélation dina am kenn wala ñaar yoo xam ñu ngi leen di gis ñu am contrat. Donc loolu ñu ngi si sant yàlla bu baax. ñi nga xamante ne aussi ñoo am initiative bi muy waa FC Océan Rafi, agent bi liggéey ak ñoom ñi nga xamante ne ñooy administrer club bi ñoo am idée yooyu pour projet bi gën a sax law ba faw. Chaque année bëgg nañ ko def pour aider xale yi nga xamante am nañ ay talent ñu mën a am chance am contrat à l'extérieur. Donc loolu mooy ilay tournoi bi. Donc ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñëpp di doomu Yoff di ci liggéey loolu lañ bëggal xale yi. Donc ren ji
am nañ 10 clubs RS Yoff bokk na ci FC Océan bokk na ci Parcelles am nañ fi muy waa Oslo waa Yaraax am nañ fi club waa Rufisque am nañ fi donc mën département de Dakar chaque année daal ñu invité ay académie pour ñu ñëw mën a monnayer seen ay talent mën a am chance boo xamante ne peut-être nekk ñu dans l'élite pour am ko mais ñu ngi ci académie jox leen opportunité yooyu donc loolu mooy illay tournoi bi te vraiment ñi am initiative bi di ko def muy Pape Birane ak Vic Mendy bi nga xamante ne mooy xaritu Dan ñoo fi indi ki nga xamante ne mooy Paul mu nekk benn agent assermenté reconnu au niveau de la FIFA moo fi indi agent yi ñuy collaborer boobu ba léegi nag collaboration bi macha allah mu ngi mucc ayib yàlla ñuy dimbali daal chaque année ñu am ku ñu jël benn ba ñaar ba pare loolu day continuer donc encore une fois daal loolu mooy illay tournoi bi naka waa Yoff gépp xamee noonu xam ne seen tournoi la ñu gën a yokk ñaan yi su ko defee xale yi Yoff yi nga xam ne ñu ngi si tournoi bi mën a am opportunité mën a am chance am contrat comme ni muy amee à l'extérieur di amee feneen ak feneen mën na am Yoff c'est pas impossible donc loolu mooy taxawaay waa Océan Rafi encore une fois daal ñu xam ne yëf yi Yoff la Yoff lañ koy defee loolu lañ si jublu kon nag yàlla ñu si yàlla jàppale ba chaque année ñu mën ko def xale yi mën si gis seen bopp yàlla defal leen ay contrat mu nekk loo xam ne dina mën a dimbali gox bi donc loolu daal mooy yéene bi yàlla na ko yàlla mottali salaamaaleykum wa rahmatullah. Alors bonjour à toutes et à tous, donc on est ici au stade communautaire de Yoff donc pour la 6e édition du tournoi des révélations. Donc on est aujourd'hui mercredi 1er avril, donc sur la 2e journée du tournoi. On a commencé hier le mardi 31 mars et donc on va terminer demain le jeudi 2 avril avec cette dernière journée de tournoi qui sera l'apothéose et la dernière ligne droite pour nous et pour les académies et les clubs recruteurs qui sont venus. Donc on vous attend nombreux, là, tout le peuple yoffois bien évidemment, pour venir supporter les jeunes et évidemment les pousser pour qu'ils puissent décrocher des opportunités. Donc on a 3 clubs qui sont présents, 3 clubs professionnels qui sont représentés et qui sont présents sur ce tournoi de détection. Donc avec le club d'AVS au Portugal, un club de première division. On a le Slavia Prague, un club de première division en République tchèque qui a joué la Ligue des Champions cette saison. Et on a le Rakos Częstochowa en Pologne, un club de première division, un gros club en Pologne qui jouait la Ligue Conférence, la Ligue Europa Conférence cette année, jusqu'en 8e, puisqu'ils ont été éliminés contre la Fiorentina. Donc ils ont fait tout de même un très beau parcours. Et au niveau des académies, sur cette édition, on a eu donc 10 académies présentes. Donc, voilà, une belle variété d'académies, différents styles de jeu, différentes approches de travail. Donc on a eu l'académie d'Asfac, l'académie Bloc 16, l'académie Castor, Dakar FC, le FC Océan Rafi. On a eu également l'US Anne Belair, RS Yoff. On a eu également Rufisque Olympique Sport, Nolian FC et Oslo Football Academy. Donc voilà, 10 académies qui ont répondu présentes, qui sont venues pour la moitié d'entre elles hier et pour l'autre moitié aujourd'hui, et l'ensemble seront présentes demain pour pouvoir montrer ce qu'elles savent faire de mieux. Voilà. Et si aujourd'hui ce tournoi a eu lieu, c'est aussi grâce à une personne très importante qui fait partie de ce projet, qui est même le géniteur de ce projet, à savoir le président Mohamed Ansar, aujourd'hui dans les liens de la prévention. C'est l'absent le plus présent, c'est quelqu'un un fils de Yoff, qui a toujours aidé à la prospérité de cette belle commune. Aujourd'hui, il n'est pas présent, mais à chaque fois que nous faisons ces genres de tournois, il nous accompagne dans la logistique, dans la restauration, dans la prise en charge des clubs. On lui dit merci beaucoup pour tout ce que vous faites pour les gamins de Yoff, pour tout ce que vous faites pour le Sénégal. Merci encore une fois. Et nous prions pour que le bon Dieu te ramène parmi tes siens. Merci beaucoup.